dal leen ak jàmm bokk internet yu Sile Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xam ne moo di xibaar. Ousmane Sonko moo ngay daal di ŋàññi ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine mi nga xam ne moom lañ tënk rek kaaraange biir réew mi moom Jean-Baptiste Tine nag mi nga xam ne jamono ji moom Ousmane Sonko moo ngi koy daal di ñi ci laa gi nga xam daal na koy yéex rek ci régler mbir yi nga xam ne mooy xew ci réew mi rawatina rek violence yi nga xam ne ñu ngi ko fi daal di nemmeeku. moom Ousmane Sonko ma ngi koy appelé bu baax a baax di ko wax rek mu teel a taxaw ca mbir ma ndax kat jamono ji mbir yaa ngay bëgg a appi loxo ginnaaw rek bi nga xamee ni ki la di baaxtu ma ngay def ay ñaawteef waaye itam ki la di Madiambal Diagne kaddu yi nga xamee ni yëkkati na ko rek jamono ji di koy négliger loolee lépp daal Ousmane Sonko ma ngi ko cay daal di woo di jàpp ne rek jamono ji daal la muy def moom nekk na loo xam ne lu yeex la ndax kat xaaruñu ko ci di benn yoon lañu koy xaar moo di problème bu amee rek mu gaaw régler ko ci réew mi ni mu gën a gaawee kon Ousmane Sonko ma ngi koy daal di woo ci violence yi ak violence yi nga xam ne ñi ngi koy nemmeeku ci réew mi. ñu wax ci keneen mu di Bougane Gueye njiital gëm sa bopp mi nga xam ni ñëpp daal lañ koy ràññee ci bañ Ousmane Sonko waaye itam di ko ŋàññi saa bu nekk ni ki démb daal na koy ŋàññi ay ŋàññi yu doy waar foofee ca faram-fàccee avec Papa Ngagne da ngeen am bile vidéo bu ngeen ñu toppee mu nekk nag ay wax yoo xam ne saa bu nekk dañ koy dégg mu koy wax Ousmane Sonko di wax ne jamono ji saa bu nekk réew mi ci ñàkk wax dëgg ci la ko daal di yor waaye itam ci la ko fas yéene yor ndaw ñi nag topp ko di rey seen bopp te xam leen ne def leen di nax moom Bougane di wax ne rek mënoo dem hôpital médecin di la xool di la bindal ay li nga xam ne moo di pasti loolee daal moom gëmu ko benn yoon daf ko daal di weddi ba mu set moom Bougane Gueye Dany di wax ne rek Ousmane Sonko daal dafa jàpp ne Sénégal yi ay ci garab lañ daal di soqe ko waaye itam mu dafa jàpp ne rek Sénégal yi amuñu xel ba tax saa bu nekk mu leen di wax ay wax yoo xam ne dara du ca dëgg loolee di kàddu yi ki la di Bougane Gueye Dany da ngeen ko am ci kanam mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la saa bu nekk dañ koy nemmeeku muy attaqué Ousmane Sonko di ko wax ay wax yoo xam ne wax yu doy waar la yoo xam ne daal kenn mënu ko misaal moom Bougane saa bu nekk daal lépp loo xam ne wax na ko Sonko rek du ca daw du ca résiste benn yoon saa boo ko woowee la ma waxoon rek lay daal di waxaat ni ki démb lañ ko daal di nemmeeku foofee ca faram-fàccee avec Papa Ngagne kon nañ daal di àndandoo rek seetaan yi lenn ci ay kàddu yoo xam ne ki la di Bougane yëkkati na ko teg ko ci ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko ay ci ñu dem seetaan yi. premier ministre qui dit man premier ministre bu ma woowee ministre de la justice jox ko ordre ni ko toppal diw daf koy topp man Bougane ñu jàpp ma ñaari yoon ne ma ñu dugal ma ci kaso bi ñaari yoon mais buñ ma dugalee ci kaso bi ñaari yoon tey premier ministre wax loolu. te premier ministre man ma bokk ci ñi découvrir wan réew mi ne leen du waxkatu dëgg moom muy def ay meetingam di ma sànni ay wax man Sénégal yëpp di ci jot ñu dugal ma ci kaso bi ñaari yoon kan moo ma fa dugal. même premier ministre bi tamit waxoon na fi ba ko ministre de la justice envoyé vidéo ne ko waa ji nii si sa parti la bokk lan la ñuy def daf ko ne defal sa liggéey. waxul dëgg. bon da ngay jotee si loolu. waxul dëgg nit la koo xam ne lu mu la waxul dëgg. dem na ba sañatul wax dëgg xam nga ne jàkkaarloog sénégalais yi naan leen Pastivalda sama médecin moo ma ci bindal ordonnance xam nga da ngay yegg ba ci à un moment tu te dis mais kii dafa jàpp ne sénégalais yi ci garab yi la ñuy yeewoo wala lan à un moment tu n'arrives pas à comprendre donc toutes ces choses là. mais parce que bu premier ministre di match loolu war na mën a nekk débat dans un pays sérieux. non mais réew mu am culture am réew mu am ay xarfa fuufaam réew mu am. waxal jàmm réew mu am leneen ak leneen réew moo xam ne da ngay sangu di buruusu réew moo xam ne da ngay diwoo balaa ngay génn nga def say lifin yor say fàllay et cetera réew moomu loolu dañ koy bàyyi xel boo ko defee sax bu la neexee. comme ñoom li ñuy wax Sénégalais yi mu neex nga def ko mais il faut assumer aar sa bopp. mais il faut assumer. ñaan kay aayu mais il faut assumer. ba mu demee dugg Sweet Beauty te dañ ne ko da nga dem Sweet Beauty mu ne dew ma fa ba ci mujj gi mu ne wuy dem na fa donc àdduna da ngay assumer man li ma gëm mooy nit da nga war a assumer da nga yor say xarfa foofu da nga koy dugal sa gémmiñ nangu ko. fii nga jàpp ne xarfa foofu la. non déedéet man waxuma loolu dama ne bu fekkee ne da nga yor sa xarfa foofu da nga koy def sa gémmiñ nangu amul problème mais bul ñu wax ay hérésie bul ñu wax naan nu ay docteur bi nee na moo ma bindal Pastivalda après ñi dem génne say vaar ñu gis ne ndekete en 2022 xaw ma 2021 demoon nga Kër Massar te yaa ngi doon def la même chose c'est-à-dire dañu nekk ci réew moo xam ne ñi ñu jiite dañu tàmmal malheureusement dañu tàmmal ay kàcc nga baal ma ci kàddu gi malheureusement foofu lañ toll alors qu'est-ce qui a changé mon frère ñun dañu ñëwoon pour loolu yëpp dañ ñun dañu amoon yéene ne man
cette génération là parce que ñii fi ne man ci laa gën a am yaakaar ci ñoom. mais ñoom ñu ngi si yoonu soppi réew mi xam nga cin su naree ils sont là que depuis 7 mois xam nga te ñu ngi teg ay jéego présenté nañu seen programme 2050. xam nga yéen vous autres journalistes vous êtes toujours dans des logiques équilibristes je vous comprends. pas équilibriste forcément oui mais xam nga Pierre cin su naree neex su baxee day xeeñ. li ma wax ni constatation la bu ñu mën a teg sur la table. waa déet mais xam nga. depuis que ba ñëw ce n'est pas le néant. waaw mais am na ay actes yu ñu posé. yoo xam ni actes yi ñu peut-être résultat yi dans l'immédiat doo ko gis mais di ko gis ci kanam. mais non soxlawuñu loolu ñun dañu sonn ñi ñu yónni dañ leen yàkkamti il faut ñu def lu concret malheureusement xam nga tey jii dañuy ñëw naan wuy nañu wàññi njëg yi nañu wàññi ceeb bi nañu wàññi diwlin bi mais man d'accorduma ci logique gu wàññi boobu xam nga lu tax Abdou Diouf wàññi na Senghor wàññi na Ablaye Wade wàññi na Macky Sall du ba mu ñëwee wàññi na ñoom ñi du biñ ñëwee wàññi nañu est-ce que tax na yëf yi yomb déedéet logique bi du wàññi logique bi